kon sànni tuuti kàddu ginnaaw bu ma nuyoo waa réew mi yépp di fàttali ni suñu réew fan yi ñu génn gis nañu fii ay jafe-jafe yu tar loo xam ne Sénégal mosu ko xam ci ay yàqute ci yàqal nit ñi seeni alal bàyyiwuñu kër bàyyiwuñu l'hôpital bàyyiwuñu benn service ay doomu aadama boom nañ leen muy xale yu ndaw ñoo xamante ni seen njaboot soxla nañ leen lu ko indi politique ak jàpp ne boo mënee indi ay xale teg leen ci mbedd ñu lim ay dee yu bari dana tax nguur gi fi nekk nemmeerlu walla ñu yàq ko su ko defee yéene yi nga xam ne ñi fi nekk di ko doxal ak ñañu bokkal bitim réew te mu leer naññ na tey jii dafa am connexion bitim réew ak ñi ci biir réew mi ngir yàq Sénégal loolu laa ne bëgg naa waa réew mi ubbi bu baax seen bët bàyyi ci xel loolu nag dama ci woo képp kuy responsable politique ak boor boo mënti féete képp kuy kilifa ci réew mi kilifa diine kilifa aada képp kuy société civile képp kuy citoyen war nañu bàyyi xel ci suñu réew ndax dafa am lu ñu xamee Sénégal mooy réew moo xam ne waasoo amu fi bokk ndey bokk baay donte nit ñi mën nañ bañ a bokk jëmuwaay walla xalaat loolu moo waral may wane tiis bu tar ci xale yi fi faatu diggante 2021 ak 2023 bi nii loolu nag maa ngi koy jaalewaat seeni mbokk di ko jaalewaat réew mi yépp di wax ne lépp lu ci war état bi def na ko ci wàllu ay l'enquête ngir justice muy tribunal saytu li nga xam ne moo waral musiba yooyu ak ña nga xam ne ñoo ko yëkkati ak ñañu ci àndal ak ña ko doxal seen bopp ñoom ñëpp danañu wuyu ci yoon ngir ñu mën a fànq lu mel noonu ndax lu yàq réew li ci des itam wane naa ne réew mi dañ ko war a waxtaanee dañu war a di diisoo ci lépp loo xam ne dañu ko bokk looloo waraloon diisoo bi ma yëkkati fan yi ñu génn ñu tuddee ko dialogue national yàlla def ñëpp ñi ci bëggoon dugg te ñu ëpp solo ci réew mi yàlla def na waxtaan nañu ba juboo am ay conclusion maanaam yu am solo ci wàllu koom ci wàllu social ci wàllu culture ci wàllu politique ba nga xamante ni loolu dina gën a dëgëral suñu démocratie ponk yooyu nag ñu tënk dinaa ko doxal à partir de semaine bi ndax dinañ yóbbu assemblée nationale loi yi ñu war a soppi ngir li ku jéggi ñaanoon ci wàllu parrainage yu élection ak yeneen i changement ci code électoral ak yeneen i loi ñu mën ko def ci diir bu gàtt loolu yëpp parce que diisoo moo ko waral parce que luy jëmale Sénégal kanam li ci des itam wax naa ni réew mi fi mu toll ak alal ji fi feeñ dana gën a tax nit ñi bëgg a ñëw Sénégal walla am luñ fi def ci fànn bu nekk nag ba ci diine ji loolu dafa jar a bàyyi xel moo waral ma ne man sama taxawaayu démb ak sama taxawaayu tey benn lay doon muy taxaw ngir aar réew mi ci wàllu indépendance am ci wàllu ay frontière am ci wàllu ay institution am yi nga xam ni démocratie moo ko fi teg te loolu duñu seetaan mukk ñu koy yàq ak lu mu mënti jar donc loolu nag fii ak yàlla ñuy may bakkan fii ak mandat bi ñu jox ñu ngi koy doxal na leen leer ne dinaa si taxaw taxawaay yu wér ànd si ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom laa ci war a àndal ginnaaw loolu mbokk yi nee naa mbirum élection yi di ñëw coow li bëri na coow li bëri na d'abord may rafetlu ñi nga xam ne dañu ànd ak man ak bëgg ma toogaat ci bopp réew mi wone ko ci anam yu bare bare ci région yu bëri ci réew mi yëpp ci diaspora bi wone ko ci coalition bi muy coalition Benno Bokk Yaakaar ma santaat leen gërëm leen wone ko ci parti bi ma taxawal muy Alliance pour la République bëri na
ñoo xam ne sax ay kilifa diine lañu ay citoyens tout simplement jàpp nañu ne fi réew mi toll président war na mën a taxawaat surtout que am na ci yoon may na ko muy constitution bi tax lu leer la 2016 biñ ko defee 2016 bañ ko defee conseil constitutionnel ci boppam moo joxe woon ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bi ma ci defoon ngir ñu mënoon compter mandat bu njëkk bi loolu nag donte am naa droit bi donte itam ñu bare seen sago moo doon tey ma taxawaat dama jàpp ne man sama wareef ci Sénégal defar ko la du lu ko yàq du ma mos a bokk mukk su luy delloo Sénégal ginnaaw sama wareef mooy gis lii ma tàmbali fekk ko fi yóbbu ko fu ëpp fi ma ko fekk loolu ñu teg ci leneen loolu mooy li may neex loolu mooy li nga xam ne moo ma tax a jóg kon réew mi suñu coalition war nañu am bu ñu àndee nekk benn teg équipe yoo xam ne si dinaa leen jàppale itam ni ma leen war a jàppale ci waxtaan ak waa réew mi ngir ñu moytu li nga xam ne dana tax Sénégal saaraan ëllëg dugg ci guuta goo xam ne du gën ci njaboot gi du gën ci askan wi kon sant naa ñooñu gërëm naa leen waaye nee naa nag élection yi di ñëw bind naa ko ci livre bi ñu tuddee le Sénégal au cœur Sénégal sama biir xol boo leen ko gisee di ngeen wax xam ni ne woon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que awma ci droit mais loolu sama décision bopp la te loolu laa jël tey moom laay baamtuwaat donte nag gis ngeen ay groupement ay nit war nañu Sénégal dem bitim réew yàq deru Sénégal yàq deru président de la République dafa bëgg a def ñetteeli mandat dafa bëgg a def lii dafa bëgg a def laa loolu kon war na mën a dakk ndax président ci boppam jàpp na ne li mu bind 2018 dëgëralaat ko tey loolu taxul maanaam coow yooyu taxul waaye ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew nit ki booy wut tam da nga ciy boole ngor parce que loolu dafa am solo li ci des mooy ñu continuer suñu taxawaay ci réew mi continuer waxtaan ak ndaw ñi parce que avenir u Sénégal ci ndaw ñi la nekk suñu bëggee seen njàng baax suñu bëggee ñu am liggéey am jàppale waruñu taal école yi waruñu taal université yi waruñu yàq li ñu fi liggéey suñu fi defee ay train def fi ay BRT loo xam ne Afrique yëpp ci bëgg loolu askan bi moo tax ñu def ko du pour président Macky Sall wala keneen wala gouvernement bi kon war nañu sàmm loolu ñu leen defar parce que alalu réew mi moo ko tabax te dañ ko leb kon loolu dañ ko war a sàmm suñu bëggee ëllëgu gone yi nekk ëllëg bu gën ci loolu laay woo mbokk Sénégal yëpp di leen sant di leen gërëm di leen wax nag bañ a nekk candidat terewul ma taxaw nag taxawaayu président de la République boo xam ne lépp lu mu laaj ci wàllu responsabilité danaa ko doxal ba mu mot sëkk fii ba bés bi terme bi di jeex muy bu ci yàlla àndee 2 fan ci weeru avril 2024 dina fekk ñu def élection yal na nekk élection bu sedd guy bu leer naññ ni ko Sénégal di defee su ko defee Sénégal continuer doxam ci jàmm ak salaam maa ngi bàllu ñëpp ak di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam